jaay sama gars yi Atepa mooy wax du samay wax de Atepa mooy wax nee na bu mu seetlu jëlee Sonko il est dans de très bonnes conditions am na salon am na xaw ma chambre à coucher am na télévision et cetera et cetera mais loolu man intéressé li ma intéressé mooy maanaam ngoru Sonko quoi li ñu naan wéet gore wéetul ku gore quoi yéen seen Sonko bi mu nekk si conditions yi noonu xoolal xel bu seetlu quoi pour défaillant yi naan Sonko li Diomaye nekk candidat neexu ko pour dire que loolu ay mensonge la te Atepa bu nga ko seet yee xam nga matul 4 jours waaw mu ne Atepa man maa ngi si conditions yi bien mais Diomaye yi dëgg naa mi ngi si condition xam ne vraiment neexuma quoi te il est présidentiable saa su ne mën nekk président un potentiel koo xamante ni mën na nekk suba benn président waruñu ko traité nii quoi Sonko yaa gore barka rasulullah yaa gore ah mais ngay dégg yàqkat yi naan Sonko dafa bëgg repousser élection yi parce que xam na ni bu Diomaye faloo comme si Yérim Seck rek su Diomaye faloo président dafa neex affaire yoonu quoi mën leen Sonko il n'est pas obnubilé par le pouvoir ou l'argent bu doon xaalis ko ñor il est assez intelligent mën nay sàcc sax état bi du ko gis parce que da leen raw ci mayen da leen ëpp bren Sonko fu muy ku la ajee koy sut même fu muy ajee gars yi mënuñu ko aji mu bàyyi impôt bàyyi xaalis bi yëpp sacrifier laay fam ngeen jox ko député mu ne bëggul ngeen jox ko maire mu ne bëggul ah di sacrifier wu dugg prison pour lépp ngeen naan Sonko bu Diomaye nekk président day jaloux koy jalouser tey ji moom di nga nekk si ay conditions yu baax xalaat ni mi ngi si conditions yu bon tu te sens mal à l'aise ah loolu ay ngor ah moom da ko yàgg a wane parce que moom fu mu nekkoon mi ngi suur de mais xalaat ni say Sénégalais yi ñu ngi xiif moo tax mu rëna si suuram pour jàppale leen ko te loolu tey ji moom la indiwaat dafa xool ne tey moom mi ngi si dans de très bonnes conditions mais son partenaire de guerre Diomaye mi ngi si conditions yu métti gars yi di ko kiiwal isin fil mooy Atepa loolu neexuma su ma xalaatee loolu sax du ma mën a nelaw ay Sonko yaa gore waaye chaque jour ay signe de ngor man dama sonn ci preuve yi quoi mais nag affaire yi moom boo bëggul gëm rek mooy loolu ñu naan yàlla ñoom dañuy gëm yàlla neen am nañu ma encastré seen xol tu vois loo mën def duñu gëm xeet googu nag mooy ñi xamante ji peut-être ñoo jàppoon ne yonent bi naa kan degtal mbëtt bi xaral weer bi loolu mën a def duñu ko gëm mais bilaay suñu waa ji daa baax